asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu mbokki auditeurs yi internet Ndindy 24 maa dellu soit man El Hadji Momar Dior Mboup taalibe Serigne Saliou Mbacké di leen siyaare bu baax ci ñaan yàlla sama kàddu fekk leen ci jàmm di leen ñaanal jàmm di ñaan suñu borom àggale yéene yëpp kontaan nañ ci yéen na mën na leen lool ndax li ma leen di wax rek ni leen toujours kii wax kii déglu mooy mbokkam te yéen yu déglu ñun yéen rek lañu wër kon ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax di ñaan yàlla àggale yéene yëpp ba noonu tàmbali émission bi nag tey jii ñu ngi siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu Serigne Bassirou Mbacké mu Khadimou Rassoul mi fi nekkal Maam Borom Touba cee ñaan yàlla may ko fanu gudd may ko wér ak wérle ba lépp loo xam ne ak yéen na ko ci woonu Serigne Touba yi ak social gi mi woote lépp yàlla àggale ko ci barke Khadimou Rassoul cee siyaare sëñ Ibou Mbacké mi fi nekk sëñ Fallou Mbacké di siyaare nag sama soppe sama xarit sama sëriñ Cheikh Abdou Fatah Mbacké mu Serigne Fallou mu Khadimou Rassoul di siyaare rakam ju baax ji muy Serigne Mamor Mbacké mu Serigne Fallou mu Khadimou Rassoul yàlla may ko fanu gudd may ko wér ak wérle ñaan yàlla gën a yéen piiw Serigne Touba yi kontaan nañ ci yéen lool nag na mën nañ leen lool it ci émission bu mag bu rëy bii nga xam ne tey jii yàlla daa dogal nu am gan ñu ko Alaaji Papa Lo Mboup di sama doom di sama taaw tey nag ma invité ko ci émission bi ndax moom da historien boo xam ni ku bëgg histoire la ma invité ko tey jii nag bëgg a bokk moom programme bi ci ñaan yàlla ñu tàmbale ko ci bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi ci alhamdulilah di saare sëñ Mat Lo Ngaabu dañ waxtaan ci maam tey jii mu Sëriñ Ibra Lo borom Safinatul Amaan mii jiite Safinatul Amaan liggéey bu mag muy liggéey ci dëkk Sëñ Bamba yàlla may ko fan wu gudd ak wér ak wér maa ngi yéen coon Sëñ Tuubaa Mbàkke bi di saare Alaaji Maam Ceerno Ibrahima Mbàkke Ndaamal Daaru mu sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla Awa Balla ko mu jur maam Cheikh war a boo Ceerno di fa ci Ndaamal Daaru am ko saare bu baax ci ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm di saare sëriñ Sëriñ Tuubaa yi ne ci dëkk bi yëpp fàttewul kenn da asat buñu def yëpp mboolem ku sotu ci Sëriñ Tuubaa ngay góor ngay jigéen ma dañu la siyaare di siyaare soxna Ndeye Ndiaye Fata bu baax mu sëñ du Fata mu Khadimou Rassoul di siyaare nag Cheikh yi Sëriñ Tuubaa yi ci réew mi ak jàmbaar yi dara Maam Borom Touba ci seen i njëriñ des ci seen i sët ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp kenn ku nekk fa nga nekk ñu ngi la fay fekk jëla jox sa loxo te jëla siyaare yàlla àggale sa yéene ci yoonu Sëriñ Tuubaa Mbàkke bi di siyaare Soxna Su Mbàkke di set ci Sëriñ Fallu Mbàkke borom Tuubaa Njaareem ak Aliya ñu ngi koy siyaare baax a baax ci siyaare nag ci dëgg Ami Touré taalibe Sëriñ Xaadir Mbàkke mag boobu xëy ni moo nekk ci dëgg route de hôpital Jantul Mahwa dafa liggéey bu mag alphabétique bu mag ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare Sëriñ Saliou Mbacké mu baax mii dëkk Touba Mbacké ci def lu baax ci siyaare nag Sëriñ Abdoulaye Mbacké mi fi nekkal Sëriñ Saliou Mbacké Sëriñ Mbacké yàlla may ko fan gudd balaa naa waxtaan bi sori nag dama jox kàddu gi Alaaji Papa Lo Mboup ndax tey jii daa bëgg mu waxtaan ci Sëriñ Kooku Ndiaga Issa Dieye ndax Sëriñ Kooku Ndiaga Issa Dieye day ko mag ci réew mi bari ay njëriñ ci réew mi di kilifa ci réew mi di ko baax lu bari ci Touba Mbacké moo leen meññ ci moom lañ jaare kon ci leen bëgg wax sant ji kon dama bëgg bu ci kanamee rek ñu jox Alaaji Papa Lo Mboup kaddu gi mu nuyoo waxtaan ci Alaaji Papa Lo Mboup kon kàggu a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun mboole murid yi delsi naa di sant yàlla rabbana moom mi mu wàcc àdduna jébbal ma say xisaalihu bismillahi yéen murid ci laay dalee samay waxin ci laay dalee samay jëfin ak barke say xisaalihu man sant yàlla war na ma moom mi ma bind boole ma ci giiru banni aadama booleeti ma ak Seex Saalihu ndax man Pam Mboup géwlu Serigne Saalihu jàppande woon na sunu borom mu def ma mbaam mu am borom may root di jaaye pan juróom te duñ ma jox Seex Saalihu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu
nuyoob jullit ak mbokkum jullitam dëgg la nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem waaye nuyoob soppe ak moromum soppeem leen nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo bi as Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalif général kuli murit di ñaan liggéey maam bi yàlla kartanal ko may ko gudd fan ak wér ba mu eggale ko comme ni mu ko soobee di ci toftal Cheikh Mouhamadou Jëmb Fall di ñaan moom mi yor liggéeyu Sidi Ibrahima Fall bi yàlla guddal fanam te wéral ko ba ni mu ko bëggee mu amee ko noonu ak mbooleem Baay Fall yi ànd ak moom di nuyu sama baay El Hadji Mor Dior Mbuub jàmbaari Serigne Touba ji di ko ñaanal fanam gudd te mu wér ndax lu mu fiy gën a yàgg rek muy gën a neex kon mbokk yi ñoo ngi leen di nuyoo ci site bu mag bii ci dëkk bu mag bii ci émission bu mag bii muy Ndindy 24 seen émission xam-xamle ñoo ngi leen di ziar di leen bëgg bu baax. kooku nag mooy Alaaji Papa Lo Mbuub waxal naa leen ko ca bande annonce ba liggéeylu sëñ Saliou Mbacké ñu invité ko tey jii moo war a waxtaan ci waa Touba war a waxtaan ci sëñ Kokki Ndiaga Issa Dieye di leen xamal ne nag yéen jox rendez-vous mercredi ci Poste Pierre kër ak daara bu Xaadim Mbay Longoor di def nga xam ne Sénégal gépp ak yoonu murit dagal naa ni ñoom ñëpp àllarba dana daje rendez-vous ba mooy ca HLM fa la ñëpp daje ñu teg Poste Première Pierre ba ñu ngi fay woo ñëpp fekku kenn ndax Xaadim Mbay kuy lim xam-xam ragal naa nag ci boole Xaadim Mbay ndax Longoor a dëkk ñu ngi fay woo ñëpp Alaaji Papa Lo Mbuub balaa temps bay dem sëriñ Kokki Ndiaga Issa Dieye loo xam ci moom. waaw sama baay El Hadji Mor Dior Mbuub soo ma laajee loolu dinaa ci kontaan ndax sëñ Kokki Ndiaga Issa Dieye mooy Sénégal te laaj bi ma laaj tamit su ma ko tontoo da nga xam ni mooy réew mi ndax mboolem koo xamante nii dëkk nga Touba da nga ciy génn mboolem koo xamante nit ku baax nga ci miim réew rek da nga ciy sëtu kooku mooy sëñ Kokki Ndiaga Issa Dieye waaye nit koo gis nag dafa am ñu ko meññ sëñ Kokki Ndiaga Issa Dieye taarixam ci leen di ñëwal ndax bi empire gi songaay tojee empire gi Mali toj dafa am benn waaye bu jóge woon Gana ba empire gi Gana tojagut ñëw Sénégal wàcc dëkk bu naan Dembankan yi ñu jox ko fa soxna su naan Souleymata Salima mu am faak moom benn doom bu góor bu tudd Jaaso Jóob Jaaso moomu nag daf daa ànd ak sadaxule yi di napp ci mbool yi wër géej gi ba am benn gis gaal gi diig bëgg a suux Jaaso moo sóoru gaal gi taxaw ci ba gaal gi suuxut ci la ko buur ba fa nekkoon di lamtoor ab laan may soxna su naan Jeynaba Sall mi bokk ak Fatmata Sall mi jur Njaajaan Njaay Jaaso am ca ñetti doom am ca Yaasin Jaaso ak Texe Jaaso ak Lingeer Salguuf Texe Jaaso moomu nag moo jur Mojjeen Texe mu jur Untu Mojjeen mu jur Demba Untu mu jur Ayib mu jur Ngura Ayib ak Samba Ayib Ngura Ayib moo sanc war a gu njataar waaye Samba Ayib moomu nag moo denc Ndumbe Sekk ca Cuuruur Ndumbe Sekk nag ak Anta Sekk ak Gay Sekk ak Fëri Mata ak Saaxarik ma faa mata ñoo bokk ndey ak baay ma Demba Laamin seen baay ma nga Cuuruur moom Laamin Yoro Sekk moom Yoro Sekk ca Bandang moom Maxtaar Sekk moom Sidi Sekk ma ca Joosi ga ca Daaru Jolof Ndumbe Sekk moo wàcc dëkk bu naa war a gu njataar ci Samba Ayib Jóob am fa mu Ndumbe ak maam Maxtaar Ndumbe Jóob di kokki maam Maxtaar Ndumbe denc Faaxuja Sekk doomu nijaayam la ma faamata mi ko jur moo topp ci Ndumbe Sekk mi jur Maxtaar Ndumbe am ci Moodu Faaxuja Ngura Faaxuja Balla Faaxuja ak Mama Samba Faaxuja Moodu Faaxuja nag moo dem Ndaam jël fa Issa Dieye Lo moom Balla Mbërgu moom Mbërgu Sine Bagay moom Demba Maxtaar moom Maxtaarum Ndaam am ci Sëriñ Kokki Ndiaga Issa Dieye mi nga may laaj mbub Sëriñ Kokki Ndiaga Issa moom nag kokki la juddoo bi mu juddoo kokki dem jàng ji Ngiig Faal ba mokkal téere yi bi mu ñibbisee maam ma Ndumbe mu mag ma bokk ak maam Maxtaar Ndumbe ndey ak baay téye leen ca kokki moom ma Ndumbe Xari Jaxate di noqali seen alxuraan pour ñu gën a mokkal bi nu jàngee xeeti téere yëpp ba mokkal mu laaj ma Ndumbe Xari Jaxate ne ko yow loo bëgg mu ne ko man xam nga ni ma Samba Faaxuja sama baay mi ngi suul déqili kon man dëkk bu ma sanc laa bëgg mu daal di fekk booba Dameel Birima moo yilif réew mi mu dem ci Dameel Birima mu may ko ak daay mooy kër ma Ndumbe Xari Jaxate mi ngay dégg dëgg la mu ne Sëriñ Kokki Ndiaga Issa yow loo bëgg mu ne ko man kokki gee nga xamante ni nii ñëpp a ngi naqarlu ak géntam
moom laa bëgg a dellu sañcaat ko gis nga ngor jom fit teraanga l'islam yàgg na kokki kër sëñ ñu kokki njagi Issa Dieye daan ni ko damaa bëgg nga jox ma sa fas yi ak sa fital gi ma dem sañcaat kokki ndax xam nga ni kokki gentoon na ba barab maam Maxtaaru Ndumbe ba yema mbaay ba nagee di fa jaar sëñ kokki njagi Issa moo dem sañcaat dëkk ba juróom-ñaar fukki buntu kër ñi yendoo sanc ba ngoon jot kooku mooy sëñ kokki njagi Issa Dieye waaye nag ñan la dencoon ak ñan la meññ sëñ kokki njagi Issa Dieye dencoon na faati daam ngéwul ba am ci ngóor a faati daam maxtaar faati daam ak asubal la sëñ kokki njagi Issa dencoon na xarjata mayib am ci manumbe xarjatoog faaloo manumbe xarjatu moo jur sëñ kokki Moodu Marema mu jur manumbe asu maxtaar manumbe asu maxtaar nag moo jur Baye Amdi Diop mu jur Alaaji Seexloo Diop ca kokki sama xarit di nit ku baax chef de village di def ko teranga bu mag maa ngi koy nuyu di ko siyaare waaye sëñ kokki njagi Issa ne jigéen ñi doyul moo njëkk a denc ko sant Mbàkke ci waa kokki denc ab sa Mbàkke Lawbe Touré maram xàcci Kura Njaay jaafoñ ba Ahmadu soxna bu sa maaram Mbàkke am ci soxna Faat Issa Diop ak Aminta Njaga ak Ndumbe Xëri soxna Faat Issa Diop ñu dénk ko Xaali Mor Anta Sali mu am ci maam Ceerno borom ñu ci dëru ak Aminta Mbàkke ak Faati Binta Aminta dem ndaam si nda Abdourahmane Lo am fa Aminta Lo Mareema Lo Roqiye Lo Xari Lo ak Faati Lo Aminta la ñu delloo suñ mën Moustapha mu am suñ Mbàkke Madina ak suñ Cheikh Bombali bàyyi suñ Mbàkke Madina ak soxna Mareemu suñ Mbàkke Madina moo am suñ Cheikh Bombali ak suñ Cheikh Ibra borom ñaamar waaye Aminta Njaga mi topp ñu Ndumbe Xëri nag ma samba faramata lañ ko jox mata samba ikiraaji ma samba faaxu ji sekk jaxaréew ba calam fas samba xëri samba ak maam Maxtaar Samba Diop fas samba suñ Tubaa lañ ko jox mu am ci soxna Asu Mbàkke ñu jox ko Médoune Penda mu mor xujjëkko moom ma samba anda ceebo mu am soxna Xari Diop ak soxna Faat Diop soxna Xari Diop mu am si Abdou Wuddoot soxna Faat Diop lañ delloo suñu Cheikh Awa Balla ba noppi maam Thierno nag jugul kokki benn yoon ndax dafa dellu kokki jël fa soxna Awa Balla mooy Awa Balla ko jur suñ kokki njagi Issa Dieye am fa Serigne Modou Awa Balla borom ñaari jumaa ci dëru mbokku ndew si Cheikh Awa Balla mi gàddaroo bi xëyee Ndakaaru yenn si daaru mar naan càmm ñel faat Awa Balla mbokku ndew suñu dëkk ñam ba noppi daal delluwaat kokki jël fa Marème Balla Silla Faati Kodde Maane Balla Assa Mayib Asundari Balla Marème Samba yi mi leer gi baaw na njokk ba màgg am sëñ Modou Abi Marème Balla sëñ Mahamadan Marème Balla sëñ Abdou Khoudous so Asu Mbàkke Marème Balla suñ kokki njagi Issa ne jigéen ñi doyul soxna Aminata Yella nag xam ngeen ni mook Amadou Yella ñoo bokk ndey ak baay Yella Xuja Kumba Sëy sëy ba mooy seen yaay ndax Xuja Kumba Sëy Jayle Kebe Fatma Samb Warxa Jaañ Aram Joor Bint Fall la be mbooj sëy ba ca Dagana moom am maam àlloo seen bëgg a jaafum bi dafa dem ngeen sëy jël fa Xuja Kumba Sëy am ci Gaydel Xuja Kumba Siré Xuja Kumba maam Jaañ Xuja Kumba Sayib Xuja Kumba Faaloo Xuja Kumba ak Anda Seex Xuja Kumba Yella Xuja Kumba Sëy sëy ba lañ dénk barget saaxewar Fatma ku li koot ngoy ndaw wege jwaa ko jur barget ma ngoonem xel sombañ mu am ci Amadou Yella ak Aminata Yella Aminata Yella nag màgg doon jigéen ju am personnalité jigéen ju am dignité jigéen ju xam boppam jigéen ju am valeur ndax dafa waxoon ni man képp ku may denc day sant Jóob ñu ne ko ah loolu de xëy na jëfewul mu ne waxu yemuñ ma ci loolu dong day doon koo xamante ni day am fit ba bu dammeel doon riit di ñëw du daw ñu ne ko loolu tamit ba tey yombul yomb na mu ne yomb ma foofu waaye day doon koo xamante ni nii day mokkal alxuraan ba bu ko doon tere du ci gàtt waaw sëñ kokki njagi Issa bi mu déggee loolu dafa wax ma numbe baayam ne ko man kat Aminata Yella mais ci kër Amadou Yella kàddu yooyu muy wax man mii la koy wax ndax man rek maa mel noonu ci réew mi daani ko damaa bëgg nga jox ma sa fas yi ak sa fukki fas ak fetal gi ma dem ca Aminata Yella mi ndax kàddu yooyu muy wax man la koy waxal man nu may jox ko mu war dem fanaan kokki guy ngir dem fanaan dem kokki guy ngir fanaan wala laan ngir bëgg xëy mu neex ci kër Amadou Yella ba mu xëyee mu dem kër Amadou Yella fekk soxna Aminata Yella yóbbu ab seet ci maxangool mu jox ab géwél bu aw fas mu ràmbal ba mu demee ci maxangool laajte néeg seet ba ñu woon kooku mu dem ne soxna Aminata Yella am na ku lay seet ma nga tekki penc mi yëpp ba mu fees xam naa kee de mooy ka nga doon wax naan bu dammel doon riir di ñëw du daw te du gàk ci alxuraan soxna Aminata Yella mag ñi dañoo riisoon bàyyi daal di ne boo eggee nañu rey juróom-ñaari nag daan ni ñi mu maaseel cër gi tas na ba mu delloo ñu dem ñu waxtaan mu ne ko ana yow mu ne ko mën suñ kokki njagi Issa Dieye mu ne ko kon de man nga doon xaar
ñu waxtaan ñu juboo mu dellu kooku ñu may kooku mu am ci Modou Aminata Yella mu dàq dameel fat dameel jël lingeer jur lingeer ba tey téere alxuraan tasaarewul kokki Aminata Yella yaayam isa jee rakam mas teen joor lañ ko joxoon mu am ci bigé ngoone buur bu jigéen ba ci njataar ñu jox ko yumbur jaxati mu am ci rakki damel sambala lañ ko delloo mu am ci Kumba Mbayaar Fall le 6 octobre lañ ko rey ci gaar bi Tiwaawoon wuroo xàcc ñu jox ko gànkal amudu mu xurja rekki dameel ak teeñ borom ku daw ñaaw ñu ne ko lu tax mu ne der ginnaaw borom ba lay rafet ginnaaw borom ba lay ñaaw ndaw raas la yendoo njokk boole nañ ko gàngoor tubaab mu ne bala ñu maa xam bët set ak Matar Xëri ak Samba Aminata Yella ak Penda Buya ak Marema ak Xërimaam ak Ndak Alaaji Papa Lo mu la ragal naa ni ba koy di ne woon naa ne am ngeen tey jii de loolu kooku ngeen dégg nag mooy Papa Lo Mbuub di géwélu Sëñ Saliou Mbacké yee dem wax ci sëriñ kooku njagee sa jee wax ko ci Maxtaan Ndume dégg ngeen ko kon mën naa ni Touba Mbacké mooy Sénégal rek Sénégal mooy Touba Mbacké ndax ñooñu boo demee ba loolu wax lépp boo demee kooku tey ji bëgg faa jëw Maam Thierno ragal naan du sotti ndax Maam Thierno mooy kooki sëñ Mudo Balla mooy kooki Cheikh Awa Balla mooy kooki njagee sa jeey njërti Sëñ Touba yi ne fii ci biir nii xëy mooy doomi Sëñ Touba yi ak sëñ Sëñ Touba yi topp lu tàmbale ku mel ni Cheikh Moutala Mbacké mooy kooki mënoo ko fa jële tey ak soxna tuuti Mbé ak Takko Samba Marème ñoom ñëpp Pape ñu Amadou Samba di seeti Sëriñ Touba kon Pape loolu nga wax ci sëriñ kooku njagee sa jeey wax ko ci Moussa Ndoumbe dara du ko di waaye nag ñu ngi siyaare waa kër Sëriñ Touba yi ne woon naa leen am ngeen gan ñu ngi siyaare bu baax seeti Sëriñ Touba yi fi ne nga xam ne ay njëriñ lenu ji liggéey bu rafet ci waa kër Sëriñ Touba Mbacké Papa Lo Mbuub nag suñu xol set na ci moom waaye loolu nga wax mooy Sénégal aduna nit la ma la wax dem ci émission bi passé rek loolu nga wax mooy jom ndax loolu nga fi wax lépp koomul jëm mënoo ko Kumba Mbayaar moom nga wax Samba Aminata Yella ak Aminata Yella ñoom di mbokkum Samba yaay déba sukk ma ci nekk ci Ndar Géej bàyyi bu jooru jar njala ma ren sata 1904 bàyyi bu Ngoone Fall man joxoon ma koddu ka nge yi sa jéey moom te ma Samba Ngoone Fall chef de cadre ba ak Mamadou Ngoone Fall kooku ñooy Sénégal di maam yi sëñ Ousmane Mbacké sëñ Ousmane ak soxna Daba ak soxna Xari soxna Maga Sall la ñuy woowee seen yaay soxna Maga Sall ma koddu ka nge jéey bàyyi moom dégg genn faat ma borom naas moom ci ñu mën a bëgg a wax kon Pape loolu nga wax ñëpp ci kontaan xool ci sa dexee dal ñu ngi jaare nag Cheikh Abdou Fatah Lay ci taalibe Sëñ Abdou Fatah Mbacké yor bitig bu mag di jaay ay frigidaire ak climatiseur ak ventilateur en marché vacance ñu koy jaare bu baax a baax ndax liggéeyam rafet na di taali di kenn Sëñ Abdou Fatah Mbacké ñu koy jaare bu baax a baax di jaare nag Pape loolu nga wax génnul soxna moom mi koy dem mbaalu bi tas sara njoor génn ko waaw soxna moom ajaratu moom mi kebe sa yaay duñ ko fàttali ko tudd benn yoon ndax day jàmbaar di noobal di drobi dimbali di kiiw askan taaram joor bokk ci askan wéy waaye ba tey Alaaji Babacar Kebe njuga la bàyyam tudd waaw soxna Anta Samb ko jur Masata Samb Penda Kebe Xujja Gay awaloo Buri Samb Koddu Fall ñabas Njaay ram tàkko mbiri jëng ngoon a ñëwul Penda wàccil baax su ma toogee fii muy nit ku baax di sa xarit man géwél yi seen yaay la waaye man sama bàjjen la ndax yàgguma ay xarit ngeen mbéreg mbàccug nu man biraan du man ak jàngi leen Masamba Penda la ba ñëwee mëcc puri bu yaa sinub siin ma dem bab jàngaan isa jéey bopp dang Kajoor ak Bawol mbéri njob bu ngoonee taal peex muy jigéen ju baax di taalibeb Serigne Saliou Fat Jaxate ñu dénk ko nag Alaaji Abdoulaye Tagay moom Serigne Saliou Mbacké soxna moom yàlla na fi yàgg téwér ñu ngi ko ñaanal gudd fan ak alaaji ñu ngi saare Serigne Mamor Mbacké mbokku ndem sëñ ko sasuloo sëñ bi da ko jàkko ju sëñ Mudu Xabaan xam gi ci dende boo du yobale ndax boo tax bari xadeer de kenn ci dëkk bi di kilifa di def social ci dëkk bi dimbali miskin yi ak jirim yi ak bàyyi di saare nag Serigne Cheikhoum sëñ Saliou Mbacké ak doomi sëñ Saliou yëpp fàttewuñ sëñ Jili Mbacké sëriñ Basiru kulim jum sëñ Moutala Mbacké ak sëñ Basiru ñu leen si di saare soxna Waalo Mbacké di saare alaaji Mamar Kebe ak Mam Fatou Kebe ñoom ñëpp ñu leen saare ak di saare nag sëñ Moustapha Mbacké mu sëriñ Mamor Mbacké mu sëñ Fallu mii ci biir kër gi di saare soxna Maame Mbacké mu soxna Ndiaye Fata fàttewuñ kenn Pape loo xam nag ci sëñ ci Cheikh Modou Moustapha mi nga xaay ni mooy mbokkum sëñ Matar Ndoumbe waaw suñ kooki njag isa xëjul sax ci juróomi émission alaaji Mor waaw ndax fii ne xaajalaguma ci moom ndax gis nga Penda Buye Mareema xëri maam ak ndaak Penda Buye dafa dem Wuro Maadiyu ca Fuuta am fa Ibra Penda Buye mi bokk ak Amee Maadiyu Ulay Maadiyu Isa Maadiyu Alpha Maadiyu Ibra Penda Buye nga coowaan bara nga jàmme seexaw nga Samba Sadio Ibra Penda Buye lañ joxoon roq yi xujo kumba sëy seey ba mu am fa Penda Buye ba ak Sadio ba Penda Buye ñu jox ko Sëñ Tuubaa mu am ci soxna Faati Mbàkke Penda Buye di dem ci géej gi jox ko Mamoor Jaara mu am ci Màggen Mbàkke ak Maam Absa ak Seex Penda Buye ma ca kër Awa Joor Sadio ñu doog koo jox Sëñ Pir Yoro Sadio mu am fa Modou Fall Sadio ak Lamine Fall Sadio ak Abdou Khader wërëw xàcc ñu jox ko Seex Bu Kunta Njaasaan Mareema
dem ñaxal Silla am fa Matar Marema ak Joor Matar Marema jur Mor Marema Jaxate Omar Fall Booli Sadikh Silla Sëriñ Madiba Silla mi Sëriñ Tuubaa seexaloon ak soxna Njaxat Silla mi dénkoon Xaadim borom jumaa ji gisoon Jibril Marema xëri maam ak ndaak xëri maam dem déqili ci Mamadou Ndaak Jaane Sangoom mu Matar Fari Mata Jeng mu maam ma Samba Faaxu ja am fa maam yaaba xëri maam Diop moo xare woon Samba Sadio 1875 àndoon ak Lat Joor ak Ibra Penda Buya Alaaji Pape nag bu dee wax xàcc mu doog a dem ñoom rek ci tafsir Matar Binta Lo tafsir Matar Binta mën ko jox Binta Fall an seq jukku mbaa ko jur suñu dem àllo si ne bëgg a jaafuñ ba Binta Fall dañu ma seen mbay amari ngooy ndaak maa Samba Tàkko Binta Fall sëriñ ngi ma yoroon ndaak maamam moo daan wax diglu leen ba ñëpp ne xeroo mu ne béy màkka yaa ngi meem Sayer Ndaw Fattoor Baye ma nga ndaam mu am fa Aminta Lo Aminta Fall aali xëri maam ak mbay Aminta Lo lañ dénk Xaadim borom jumaa ji suñu Tuubaa borom jàkkee géej gi mu am sëñ Mour Moustapha Mbàkke mi ci benn baat mbokk ndoy sëñ Baara Mbàkke mi ci wilaay gi doy gi Xaadim borom jumaa ji seen baay boo tuddee sëñ Baara Mbàkke sama xel da dem ci sëñ Cheikh ma ci lay ci bu ci sama xel demee sama xel da dem ci Cheikh Baara ma ci lay mi xëy ne moo tax ma tawaaf Kaaba ga daw Safa ak Marwa bàyyi Serigne Fall maa ngi siyaare Serigne Fallu Mbàkke mi ko fi nekkal di siyaare kii na Mbàkke ak sëñ Ebo ñoom ñëpp maa ngi ci xel comme jàgga maa ngi leen di siyaare yëpp kontaan naa Pape sama xol seen di taxal ma invité la gis naa ko tey jii man sama xol seen kontaan naa ndax suñu wax noonu du génn Serigne Touba di siyaare sëñ Moustapha mu Cheikh Abdoulaye Mbàkke ci 30 ba di ko baax ci man lool maa ngi Alaaji Masara Thiam di siyaare sëñ Mamadou Dan mi nekk yëpp di siyaare nekk Cheikh Sidil Moukhtar mi fi nekk Cheikh Abdoulaye di sëriñ Alaaji Abdou Thiam mu baax di siyaare soxnaam su baax si ni koy soxla Thiam borom bitik Touba Belel en face te Madou Ngaabu di jaay mbaseen lépp nit ki bëgg rek boo demee ci soxla Thiam ni koy jaay di siyaare nag Fata ak waa Guinée gépp ak waa diaspora bi ñu leen di siyaare bu baax a baax a baax Pape loo xam ci Xaadim Rasuul Xaadim borom jumaa ji ba tey dafa dem kokki ndax soxna Jaara mooy wajuram asawaalo ndumbe daano ndumbe ñang awa dikki Camara Marema Diop Samba Ayib Diop ci kokki ndax maama Samba Ayib Diop mi jur maam Maxtaar Ndumbe dencoon na Farmata Saw Awa Ba Anta Sall Jayla Dia Daaro Badiane ma sengaan Diouf groupe séeréer ba am ci Marema Diop Marema dafa dem Camara gàcce Jolof am fa awa dikki Camara dem Sànke am fa ndumbe daano Sànke ndumbe daano dem am fa daanu ndumbe ñang ñu dénk ko Ahmadou Soxna Bousso moom maam Maara Mbàkke mu am fa asowal ndumbe daano tafsir Mbàkke ndumbe daano asowal dem Mousso bi am fa maam Jaara ak Sëriñ Mousso bi maam Jaara nag la ñu dénk Xaadim Mor Anta Sali Anta Kan Saliloo Damburi Samba mbërgu Sine ba gay Demba Maxtaarum ndaam mu am ci Xaadim borom jumaa ji Sëriñ Tuubaa borom jàkkee géej gi Sëriñ Tuubaa rek def ci géej gi juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ak juróom-ñaari bis te tegaluñ ko cin ku dul Xaadim borom jumaa ji boo defee géej ñaari fan boo tegul cin say mbokk teg cin sëriñub Sëriñ Gaawaan yaakaar yi maam si Ibrahima Fall magi Cerno Birahim daamal daaw balang maaram ma sax Sadio Xaadim borom jumaa ji Mourtali Mbàkke sin ba Sëriñ Mbàkke maaram Alaaji Papa Lo mbub di géelu Sëriñ Saydu Mbàkke li nga wax d'accord naa ci kooku mooy Xaadim Rasuul yaakaar jaam ñi kii ndimbil teeg ëllëg bàyyi bas ak baara li nga wax dëgg la Sëriñ Tuubaa ne ba ma demee ba diggante lambar na ak maa yi ma ba ma yëkkatee sa loxo ba ma nee góo kenn dewul didi bu noonu di rek man càppantati kooku mooy jëkkëri góor ñi balla si bur Sëriñ Mbàkke maaram Xaadim borom jumaa ji Mourtali Mbàkke sin ba Sëriñ Mbàkke maami Sëriñ Mamor Mbàkke Sëriñ Fallu Mbàkke Sëriñ Fallu Njaay la DG de Touba Didi Pape loo wax ci Fallou Ndiaye waaye waaw Sëriñ Fallou Ndiaye di nit ku baax ñoo ngi ñaan ci doole Sëriñ Touba fépp foo xamante ne nii ab média mi ngi fay yegg kër gu mag yi egg fa ndax foo xamante ne nii lu baax lañ fay waxee di fa waxtaanee njabootu Sëriñ Touba gi loolu ca kaw ca kanam kon moo ñaanal boppam ñoo ngi ñaan ci doole Sëriñ Touba fépp fu ñuy dégg ab télévision wala ñu fay dégg ab site internet mu egg fa boo romb ko ci barke Seexul Xadim waaye nag El Hadj Mor ki nga waxtaan tey da dul gone wax naa la sànq ne la xajatu juróomi émission ndax ñëwaguma sax buñ ko xaajoon juróomi xaaj ba benn xaaj bi jeexagul ndax gis nga pend buya Marema xërimaam ak ndaak mi topp ci xërimaam dañ koo dénk Mor Xuja Kumba moo bindu mu xadimaatul kokk yu Masamba Anta Cee bo baayam moo jàngal xaali Mor Anta Sali alxuraan mu am ci Amar Ndaag ak Madu Ndaag ak Maxtaar Ndaag ak Masamba Gàdd Ndaag dëgg la Masamba Gàdd Ndaag moom lañ dénk Marema Jàndam mu am Sëñ Mor Jàndam Jóob Sëñ Mor Jàndam moo jur Soxna Loo Jóob ñu dénk ko Sëñ Seex Gaynde Fatma ko jur gànkal Amadou ma xurja rekk damay la teeñ mu am ci nag tubaarkàlla Sëriñ Mbàkke Soxna Loo ak Sëñ Abdou Fatah Soxna Loo waaw waaye Masamba Gàdd Ndaag moo jur Soxna Xëri Masamba mu jur Soxna Sooda Jóob ñu dénk ko Sëriñ Mor Moustapha mu am ci Sëñ Abdou Muxtaar mi ci xalifa bi yàlla na fi yàgg téwér Sëñ Mor Moustapha ñi bi àjjana ñu dénk ko Sëñ Abdoulahi borom dër bi mu am Sëñ Seex Daaru Rahmaan bàyyi Sëriñ Seexuna ma ca Daaru Rahmaan sama xarit bàyyi Soxna Njaxat Mbàkke Daaru Rahmaan sama xarit kon Sëñ Kooki Njagi Isa mooy Sénégal waaye ba tey xaajalegun ndax Sëñ Kooki Njagi Isa waxoon na ma Ndumbe mi mu nekkaloon
ne ko man isa jéeloo sama ndey Balla mbër gu bàyyam sëriñ la waaye fu ma fekk gar mi dinaa ko duma fu ma fekk gar mi dinaa ko dàq ci la toje ngërëñ lakk njekki naan taal ngéewul lakk ngéewul Birama Sele taal yéelli lakk fendal ne waa Kandal la julli leen wala ma ree leen waa Kandal ne ko ñun déggewuñ ko woon noonu jërul ngay ñëw jërul ngay yónnee dan nu julli mu jàll pir suñ pir dee ba soirée ne ko nawloon na ma ak yow dégg naa li nga def ci réew mi daal di yëkkit doomam jox ko Soxna Fall Ndak moom ci Balla Soxna Fall Samba Soxna Fall Mor Soxna Fall Modou Maam Soxna Fall bàyyi Fatou Modou Maam yaay Sëñ Basiru moo tax Sëñ Basiru boo ko ma sax maala mag mun la maala raw maala gën Xaadimu Rasuul sama bàyyi sëriñ kokkee sama maam am naa wilaya Mbàkke barke Maxtaar Nubé commencé Daaru Minam ba Poroxaan moom ko bàyyi fi waaji waaye Sëñ Basiru lañ dénk soxna Bintu Jaxate ma am suñu soi Basiru ma ca jàmbaare Poroxaan nga xam lu waaye defate Poroxaan da nga ko ciy dolli waaye matal na lépp ak sëriñ Muntaxa Mbàkke mi ci jal bi yàgg yàlla na fi yàgg te wér bàyyi Sëñ Koso Mbàkke ba tey kokki xaajagul sëriñ bir moom nga wax moo meññ soxna Saytu Fall waaw demee laa ji Mor Fall yooyu nag Mor Fall moo njëkk a mbatta ci nit ku ñuul ma nga dëkk du 5 moo jur soxna Saytu Fall ñu jël soxna Saytu Fall jox ko Serigne Saliou Mbacke moom maam borom Tuubaa Mbacke moo am ci Serigne Jéeri mu baax mi faj soxla yi ak maam Faati Mbacke ak ayatu maam Bousso Mbacke maam yi soxna moom yi maam yi laat fi Serigne bu baax bi faj soxla xëy lu baayam doon def benn moo ngi koy def téer muy sell la sama Serigne yàlla na fi yàgg te wér ñu ngi saare nag laat ba sëñ laat Mbacke mu sëñ Baara di commerçant international ci marché Ocass di saare sëñ Jéeri di saare Baye Mekane nekk rek sëñ Mbacke di saare nag Xaadim Xadim di caatum sëñ Abdou Lahat soxna Aminta dim jur ko soxna Aminta dem yaayam sant Jeng jor yàlla ak jor mee ak jor bi ak jor mu neex maa woo Jeng saa mu jigéen di suñu gerte ci mu ne ci dëkk bi di gone waaye am jom lool ñu ngi koy jaare bu baax a baax Pape li nga xamante ci waxtu bi day bëgg a jeex kon dañ lay bàyyi nga tàggoo la taxal ñu jël daal indi la fi tegal ko vraiment man kontaan naa ci trop sama xol sedd guy ceew nag kontaan naa ci lool juddoo nga fa nga war a juddoo ba nga war a jàng nga tekki nga am nga jom nangu nga liggéey ci nit ki yu nga dañu ñaan yàlla bàyyi laa sama xam-xam ci dara je Xaadimu Rasuul Pape looy wax xanaa di dellu santaat si yàlla suñu borom subhanahu wa taala di bég di la ñaanal yow mi nga xamante ni yaa waral lépp yàlla guddal sa fan te wéral la man bu ma lay gis wala di la dégg rek damay dolliku damay am xel mu daal ndax yaay sama wajur di nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi suivre site bu mag bi di Ndindy 24 di nuyu sama baay alaaji Masele Thiam maa ngi koy nuyu di ko siyaar di ko ñaanal ak alaaji Soose Mbub ak alaaji Mbay Daa Fall du nuyu nag mboolem ñiy bëggee pambu géwlu Serigne Sali waa Touba Salem Jaw ñëpp maa ngi leen di siyaare waa fast food sant sunu yaay boutique Abdou Salam ak ña fay toog ñëpp maa ngi leen di siyaare di leen bëggee bëgg naa bu baax a baax di leen wax ni dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon waaye maa ngi nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi wétule koo jotaay bi PDC Moudou Awa Diaw jàmbaari Serigne Sali Fat Jaxate sama waa ji maa ngi lay bëggee kenn du yow ci man maam góor taalibi Serigne Daaru Assane Ndiaye maa ngi lay siyaar jàmbaari Serigne Daaru Assane Ndiaye ji kenn du yéen ci man alaaji Cheikh Ami Dieng alaaji Abdoulahat Cissé Baye Sali Mbuub su ma limee rek damay juum waaye wala du ma matal waaye maa ngi nuyu mboolem koo xamante nii yaa ngi béggee pambu géwélu Serigne Saliou di ñaan ci doole Serigne Touba yàlla defal ñu xol bu sedd jëmm sedd keppaar sedd yaram sedd naa li sotti yaakaar yi mat luñ làq mu raw luñ yenu mu oyof li jafe ci àdduna ñi ko yàlla yi umpale yàlla nañ ci bokk ci barke Serigne Touba jekk bay liggéeyee baaram di waxee baaram ngeen gi ñaan jàmm la ngeen gi jikko teggin la ngeen gi jàmm bu gëm yàlla gëm rasulullahi bëgg Serigne Touba di ko liggéeyal ba noppi nag yàlla wulil ñu ñeenti kaat yi ba mokk rumbax jébal ñu ko defal ñu ko 4 étage bu nekk R+4 4 compte bancaire bu nekk def 44 milliards bu dee góor yàlla bu ko ñeme nga mu defal la 4 femmes kon xun dan war a xamante mi ne lay bat yi alaaji Pam bu la kontaan na xam naa ne yow doyloon caw dañ lay jox émission semaine prochaine ragal naa ne fii nga toog bis bi da si dañ da nga fi ñëw toogaat agal sa émission léegi nag ñu ngi gërëm docteur Faye di médecin principal dentiste nekk Serigne Ndiouga Kébé di koo xam ne spécial parce que pare la jàngi di nuyu alaaji Moussa Niang ak njabootam sëñ Massal Diakhaté ndax démb rek yaakaar naa ne dañ maa yaale woon doomi Massal Diakhaté ñu doon ko maye mu nekk ci démb mooy Sénégal yëpp teewoon fa ñu koy saare bu baax di saare sëñ Moussa mu sëñ Abdou Lahat di saare waa kër Sëñ Tuubaa yi fàttewuñ kenn daa sat ba mu ca takk di saare mboolem seeti Sëñ Tuubaa yi ne ci dëkk bi ak Cheikh si ñu ngi leen di saare ku lim jum di saare waa Asalem di saare waa Ndiané di saare sama waa kër fàttewuñ kenn dañuy dog émission ba beneen dëkk waaye neex yooyu ngeen dégg nag nee naa leen sama jabara la ak man Ndiaye Samb ak Demba Lamine Diouf ñooy njolli mu neex moomu di saare waa kër Sëñ Tuubaa yëpp fii nag moo ñu jëndi fi la ñuy defee fi la ñuy jindee fi la ñuy fare fi la ñuy folee di beral nag spécialement Cheikh Abdou Fatah Mbacké mu Xaadimu Rasuul jërë ngeen def kontaan naa yéen ñëpp jërë ngeen kontaan naa ba beneen yoon ba beneen yoon sax su laay jabax ñëpp kontaan nañ ci